wolof Njaay ne wuré ba dem na këng waxi mat dem dañ taal li lu waaye doon jaay tey ci alxames bi lay lam mu ñu daal di jàkkaarloo ki nga xamante ne moo di Maya ñu ngi lay nuyu di la ziar di la ndokkeel ci bés bi nga xamante ne sa doom day sa xarit si la daal di dégg alxayri. maa ngi di fay bu baax di nuyu waa Sénégal di souhaité sama xarit bi heureux ménage sëy bu barke waaw. macha allah loolu lañ koy ñaanal askanu Sénégal loolu lañ koy ñaanal mais ku wax Maya wax lii ka tey jii ci bés bi nga xamante ne si la dégg alxayri tey jii gis la suba bëgg léegi yaa ngi ànd ak ki nga xamante ne moo di sa xarit du ma ne suba ba léegi sax mais fan yi nii mais lan moo waral loolu tey jii li nga xamante ne tey mënu leen woon affiché ki nga xamante ne moom mooy borom këram daal di niru. xam nga cat baaxu cat dafa gaaw moo tax rek waaye maa ngi di ñaanal daal sëy bu barke sama xarit la boo na ko gisee gis ma kon bu xewlee dama war a ñëw. dëgg la loolu la rek. cat daal moo taxoon mënu leen wane ki nga xamante ne di Momo di niru. ah man daal lu ma ci sori man. li man daal di takk daal laa xam. takk nañ na ne ñaanal sëy bu barke. sëy bu barke incha allah loolu leen askanu Sénégal di ñaanal tey jii ni lii ka di sa xarit di sa lépp tey jii amaana weesu ngeen li nga xamante ne sax moom moo di xaritoo mën naa ne ay sœur yoo xamante ne yéen a bokk ndey ak baay ndax tout le temps yéen a gisante tey en tant que tey xarit en tant que sœur boo ko doon ko conseillé lan nga koy conseillé muy ki nga xamante ne moo di lii ka li ma koy conseillé mooy mu sëy rek bañ a déglu kenn bañ am xarit def jëkkëram xarit rek bu ko defee dina sëy daal dina benn seytaan du xëj seen diggante loolu rek laa koy conseillé. mais tout le temps dañuy wax naan li nga xamante ne moom moo di tiktokers yi wala ñenn ci artistes yi nangu li nga xamante ne moom moo di sëy yow loolu da nga koy dëggal am déet ndax loolu da nga koy dëggal ndax tiktokers yi wala artistes yi am na ñenn ñu koy wax waaw. non dama jàpp ne loolu amul nit ku nekk ak sa vie boo mais yaakaar naa bu fekkente ne da nga jóge ci famille bu baax famille boo xamante ne ay sëykat lañu foo toog da ngay sëy te lii ko famille bu mu bokk ay famille sëykat lañu waaw soo xoolee yaayam rek xam ko nga xool maam xam ko comme man gëm naa lii ko dafay sëy incha allah te loolu lañ koy daal di ñaanal sax mais jamono bi ñu bëri ñu ngi naan Maya moo takk sëy bi man mii loolu la gars yi di wax de yëguma tinuma non Maya dañoo xamante dañ ko wax yëguma tinuma kenn du yaag internet yi amoo leen nëbboo de damaa yor xolu kenn sama xol laa yor non non mais nee nañ yaa leen maye DJ waaw ma tax non nekkul maa ko wax mais gars yi ñoo ko wax waxal ci leneen DJ kon loolu daal da koy def daal mais ñoom ñaar ba kañ lañ commencé nekk ñoom ñaar war a mat ay weer wala loolu nag Maya nag lii ko sa xarit la war nga cee mën a xam dara lii ko sama xarit la mbëggee jaamu lu ma ci xam dama xam ñaata weer lañ dund loolu de xaw ma ko loolu war nga xam xaw ma de man daa xam na laa yëg takk laa yëg takk nga yëg la moom laa gis d'accord feneen fi ñu daal di jeexale moom moo di ki nga xamante ne tey jii moom moo di mën naa ne sax sëru ki nga xamante ne moo di lii ko la ñuy wax ndax Oumy ñëpp ci jàmm lañ ko xamee ndax tey jii nii moom nag mu nekk koo xamante ne tamit référence la jigéen la mu nekk tamit tey ku baax bés bi ni tey jii boo ko doon sànni benn kàddu ani ban kàddu nga koy sànni Oumy moom référence la franchement Oumy jigéen lu baax la mën naa ne sama mbokk la nit ku baax la référence ku ko xam-xam ne jigéenu sëykat la kon yaakaar naa moog lii ko du doon problème parce que lii ko aussi tamit jigéen ju baax la ñaari ñu baax bu ñu tasee rek kon seen jëkkër seen xelam dafay dal xam naa ne dinañ mën a jàppalante lii ko topp ci ginnaaw Oumy def ko magam Oumy def ko rakk ñu géré jàppale seen borom kër rek loolu daal laa ci mën a wax macha allah ndax jigéen sax bu dee liggéey amaana ngir boo ko takkee ngir ngeen dund la yomb ndax ñëpp gis nañ que lii tamit ci li muy yëngu par rapport ak li nga xamante ne tey ji mu ngi koy def à travers restauration bi ak yooyu nëpp bu fekkee see ki nga xamante ne moom moo di Oumy di magam di léppam yaakaar naa ne boobaa tamit ànd bi day gën a neex incha allah dafay gën a neex nan lay ñaanal daal man loolu laa xam am na ñaari jabar yu baax Oumy nit ku baax la lii ko nit ku baax la loolu daal laa mën a seede ci ñoom ñaar parce que ku nekk fréquenté naa la xam naa yow yaay kan mais nag da leen di ñaanal daal am lu yàlla xasa dogal moom jàmm mënu si dara ñaanal leen rek moo fi sës nañ leen ñaanal yàlla fal leen cat musal leen ci seytaane am ay njaboot yu barke daal loolu daal jërëjëf waaw xale yi dañuy samp dañuy sëy caaxaanatuñu xam nga lii tey lii ma sol nii moo ko def ñawal ma 3 àllaaji ne ma del sol di summi ba bés bi jeex xam nga yi yombatul noo ñii dañuy sëy tey duñu fi ñëw ba dem duñu wax ci ki nga xamante ne moo di Awa Yaay ñëpp nekk na exemplaire boo xamante ne daanaka ñu bëri ñu ngi roy ci moom tey sax ñu bëri ñu am ñoo xamante ne ñu ngi leen attaqué ci li nga xamante ne moo di ci commentaire yi te xamuñu nu mu demee tey boo ko noonu lancé benn message wala ñenn ñi nga xamante ne tey ñu ngi mel ni moom ban message nga koy lancé waaw bon Awa Yaay moom
comme li ñuy wax rek yaay moom yaay la rek waaw moom côté bi mu féetee dafa xaw a kii daal maanaam ummi mënoo wax ci moom parce que dafa baax xam nga aaw nag bu baaxee leneen luy ñëw da ciy topp waaw nekk na nit ku baax kii yoon yi may fréquenté ci moom yëpp di ñëw fii dama tàggu sama soxla doo ko teg fii sama tànk waaw première yoon bi ma fi njëkk a ñëw dama tàggu soxna si ne ko maa ngi dem uti ji jabar mu ne ma fan nga jëm ma ne ko damay dem xoole ji nanis bu nanis d'accordul ma dem ci liika mu ne ma noonu ngay takke jabar mu ne waaw mu ne ma ñoom ñaar ñëpp samay xarit lañ te wóolu naa leen seen jikko day na ma boo demee ci nanis bu bañee continuer ci liika ma dem ci nanis na ma sama digganteeg ummi mënuma ci loolu ummi ne ko yow yaa fi nekk di xool ay diggante sama jëkkër li mu bëgg man loolu laay xool mu ne ma bàyyi ko foofu nga ñëw ci liika ma ñëw ci liika na ma yow dama bëgg nga génn suñu kër wala ma woo léegi aaw bi wax ko mu woo aaw bi ne ko sama yoon nekk ci gérer leen ko sama jëkkër li mu bëgg loolu laay def dama bëgg nga ñëw sëy si biir kër gi te yow lañ tànn donc moom muy kaf man ma déplacé wu dem ci maam ji wax ak maam ji ne ma ci yow la des waaw boo ñëwee ma may la bul déglu lii donc noonu la bal bi tàkkee man it ma dëggal moom mu jàppoon ne damay fo ma bomb bal bi mu tiiree rek mu may waaw aawo kontaan xam ne indil naa ko rakk boo xamante ne moo ko tànnal boppam waaw loolu nag moom yombul ci jigéen ñi ngay sëy ba sa jëkkër soxla nga ñëw taxawal ko non c'est pas facile waaw kon aawo moom luñ ko wax rek ci lu baax doyul quoi vraiment ci ki nga xamante ne moom di madame Fall lay mujjee moom amul lu dul maam ji ndax gis nañ taxaw bi nga xamante ne am na seen diggante ñoom ñaar tey bés bi nga doonee lii ka ba di nga toll nii premier jour nga dégg alxayri lan nga njëkk sentir ba nga jàkkaarloo kontaan rek parce que mën naa ne bés bii nii lu ma bett la vraiment xam naa ne jigéen la taaru jigéen sëy la mais xaarewu ma ko woon moment yi wax dëgg fa neex yàlla da nga pare woon pour dugg ci sëy non parewu ma woon à 100% pour dugg ci sëy wax dëgg fa neex yàlla mais nag comme ni ñu koy waxee taaru jigéen sëy la te man ooma lu dul sama maam donc fu ma dugguloo dama fay dugg di sant sama papa aussi parce que lépp moom la moom moo jël lépp delloo ko sama maam donc ñoom ooma seen fay damay ñaan yàlla rek mu bàyyi ma ak ñoom voilà. tey fi ñuy jeexalee moom moo di ko wax nga ko da nga am jëkkëru njëkkante fi mu toll nii da ngay bàyyi place kon lu bàyyi place am da ngay tëj porte. tëj naa xale bu dugg. dëroo lay wax si la. ba bàyyi ko mu gérer ba ci kanam rek. dëroo waxoon leer de. non ba mu bàyyi ko mu gérer daal waaw. dëroo am na keneen ko taxaw. ah pardon kon baa ma def nii. xale bi day yàqu de. jaa ngeen jëf kon dañu leen di jox di daje beneen yoon jaa ngeen jëf.